yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kafaa billaahi muhibban wa bil qur'aani muunisan wa bil mawti waahida. mu ne sunu borom de doy na ab soppe, alqur'aan doy na wetal, mu ne dee doy na waare. mu ne toroxlu ak tawaadahu an tadah lil xaqi wa tanxaaju lahu wa taqbalil xaq min kulli man tusmi'u wa lahu. mu ne toroxlu de ak oyof mooy nga nangu dëgg rek, ak kum mën a doon boo waxee dëgg rek nga nangu dëgg. loolu rek mooy toroxlu ak oyof. te nag dañoo ñëwoon ci xadis yi nga xam ni am lañ doon bëgg a baaxee, ak ñëwoon ci ponk yi islam muy juróom nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni ad diinu an nasihatu, diine laabirante la. nag moo taxoon ñu bëggoon a laabire tuuti ci ponk yi nag juróom la. mu ngi xaala wax na rasulillahi yonent bi yàlla bi salla yàlla na ko yàlla dolli tedd allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama tamu dolli ko góolu bu nu tànneef na islaam ala xamsi ci kaw juróomi yëf. ashadu an laa ilaha te mooy seere ni amul benn buur illallah burul yàlla, wa anna muhammadan annak muhammad mu ne rasulillahi ndawul yàlla la, muy iqaami salaati ak taxawaayu julli, wa itaay zakaati ak joxe asaka, wa hajjil bayti ak aji néegub yàlla ba, wa sami ramadan ak woor weeru koor. dañuy yem foofu ba ginnaaw ëllëg rek ñu àggaat ci yeneen ponk yi incha allah. آيات فقط في كل يوم طيب الأركان